بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين mbokk yi ñu ngi leen nuyu ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di fas yéene fàttali wante ak yéen ci wàllu diine rawatina weer bu tedd bi nga xam ne moo ñuy tàggu muy weer boo xam ne amul weccee ci nekk gi nga xam ne nekk na ko bokk gi nga xam ne bokk na ko ci benn ci ponk lislaam yi juróom ñeenti ponk yi nga xam ne ñoo téye lislaam mooy gannaaw ba nga seede na amul benn buur bu dul yàlla seede na yonent yàlla Muhammad yàlla moo ko yónni muy benn nga seede na nga taxawal julli ca nañ ko santaane ak ci ay waxtoom ba ca topp mooy koor wala boog mu ñëw ci 4e position gannaaw azaka muy weer boo xam ne comme ni ko suñu borom bi tabaraka wa taala waxee rek lii objectif bi ak li ko tax a jóg ak résultat bi mu war a bàyyi ci jullit mooy ragal yàlla nag buñ ko waxee lépp dugg mooy tandi ko ay tereem te góorgóorlu ci ay ndigalam te jaam bi ci lay amee maqaama ci kanam boroom ci jamono boobu nga xam ne def na lépp pour moytandiku tere suñ boroom bay def ay digleem ci jamono bu nekk nag rawat waaye weeru koor rawatina jaam bi bu ci jógee war na yëg ci boppam googule ragal yàlla ndax yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yéen ci daairatul iman nee na yàlla farataal na ci yéen koor comme ni mu ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon ci ay xeet ngir ngeen ragal ko kon ragal yàlla gi mooy objectif principal bi te bu amee rek lépp daal di dox ndax bu ragal yàlla amee bàkkaar yi wàññeeku te bu bàkkaar amul ngëm yàlla yokk bu ngëm yàlla yokkoo lu ñu jaamu yàlla mu nangu lu ñu ko jéggal lu ñu ko ñaan mu may ñu ko hakaza su boobaa kon lépp dana dox boobaa crise yi dana wàññeeku bu boobaa feebar yi moo xam épidémie la wala pandémie dana wàññeeku bu boobaa économie bi dana delluwaat place am bu boobaa lépp lu nekk rek suñu borom bi tabaraka wa taala dana ci dolli yërmande ca la ca nekkoon lam ca defoon ci yërmande ndax monde bi yëpp ci yërmande lay dox arrahmani rahim moo tax waaye yërmande googu leg la suñu borom tabaraka wa taala ci suñuy jëf mu def ci ay sanction yi nag li koy waral mooy suñuy bàkkaar yu bëri ñàkk a ragal yàlla moo ko waral hakaza muy lu mat a bàyyi xel muy loo xam ne koor ñëw na ngir indi ci solution màndarga bi nga xam ne nag moom la ku nekk ci ñun di xamee ne kooram nangu na wala nanguwul mooy ay jëfam yu baax yokk donte koor gi passé na ragalam yàlla mu natt boppam ragal yàlla fan la tolloon lu jiitu koor gi ak bi koor gi passé lan la yokk ci ragal yàlla mu xool ay cëram ba xam gën nañoo sawar ci jaamu yàlla bi koor gi passé waaw wala déet ndax koor moom mën nañ ne sax suñ borom tabaraka wa taala daf ci def xéewal ci xéewal gum deful fenn ndax bu dul koor bépp jaamu yàlla boo bëgg a def wala lépp loo bëgg a bàyyi am na ñuy taxaw sa kanam ay noon yoo xam ne ñoo taxaw sa kanam ngir tere la ko bokk na ci bakkan bànneexu bakkan
bokk na ci tamit seytaane nga xam ne mooy noonu doomu aadama bi gën a mag inna sheytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa seytaane seen noonu la na ngeen ko jàppee muy seen noonu hakaza nga xam ne lépp loo bëgg a def rek mi ngi sa kanam di la tere moom ak ñoñam di la gàllankoor ba doo ko def mooy premier objectif am. bu fekkee yaa ngi góorgóorlu ngir def ko ma ngay def le tout pour nga bañ koo def nañ ko santaane ak nañ ko bëggee dana def le tout ban boo ko defee doo ci jëlee dara kon lu dul weeru koor noonu boobu moo nekk sawet waaye weeru koor suñ borom tabaraka wa taala daf la jéggal seytaane yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ida jaa ramadan futihat abwaabul janna wa ughliqat abwaabu naar wa sufidati shayatin aw kama xaal bu weeru koor ñëwee dañuy tëj buntu aljanna yi tëj buntu safara yi daal di tënk shayatin yi seytaane ak njabootam yëpp dañ leen di tënk moo tax jaamu yàlla gën a yomb ci weeru koor ci fudul weeru koor yomb googu yàlla yombalal la ko nag ngir mu bàyyi ci yow asar jeexital boo xam ne dana tax mbooleem fukki weer ak juróom benn yi 11 mois yi des ci at mi yëpp jeexital boobu weeru koor bàyyi woon ko ci yow dana tax noon yooyu di la gàllankoor ngir ngay jaamu yàlla nga mën leen a not muy lu mat a kon bàyyi xel kon mandarga bi nga xamee ne kon nangul nañ la sa koor wala nanguluñ la ko boo ci jógee tamit nga continuer li nga doon def ci koor yi nga di ko def waaye bu fekkee dama wóor ba koor gi jeex bésu korite rek ma def ci ay bàkkaar loo xam ne mën na effacer li ma defoon ci koor gi yëpp wan kooku sama koor kenn nanguwoo ko wala bi koor gi passé rek li jiitu sax koor gi la ma sañoon la ma mënoon def ci jaamu yàlla lu jiitu koor gi sax léegi mënatuma ko la ma sañul woon def lu jiitu koor gi sañ naa def lu ko ëpp kon yow ku ni mel sa koor kenn nanguwu ko yàlla nanguwu ko yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne yàlla dana leen nangul ci yërmandeem ak sa ndax jaam bi nag yàlla nee na mu góorgóorlu ci di ko jaamu di def lim santaane bàyyi lim tere waaye lépp na bàyyi ci loxoom ndax lépp ci yërmandeem la koy nangu nit jaamu ne yàlla def ci kemtel waaye kàttanam ba génn àdduna fekk fa dara kon lépp ci loxo yàlla la nekk gannaaw ba nga defee li nga war a def bàyyi lépp ci loxo yàlla waaye nag gannaaw ba nga ko defee ci ak sellal mu wéet ci ngistal wéet ci yéem yëg sa bopp ak yu ni mel nga xam ne ay gàllankoor la yoo xam ne day nekk ci jaamu yàlla yi soo paree nag nga ne ko yàlla lépp a ngi noonu lépp yow la boo ma mayul woon kàttan gu ma ko defee du ma ko mën boo ko deful woon sama xel ak sama xol du ma ko mën li gën a rëy loolu yëpp boo ma bindul woon sax du ma ko mën a def yaa ma sant ma jaamu la jox nga ma moyen yëpp pour ma jaamu la jéem naa lii laa am kon yàlla lépp ak sa loxo boo nangoo ci sa yërmande la boo nanguwul ci sa sañ-sañ la yow suñu borom tabaraka wa taala nga bàyyee ko lépp nag ci loxo loolu mooy dëggi sellal su boobaa yàlla mu xool dana la nangul wala du la nangul waaye bari na jëf joo xam ne nit dana ca sonn lool waaye bu paree lu tuuti rek mën na ko def mu yàq jëf ja mooy mu yëg ca boppam par exemple wala mu def ca ngistal bu tuuti rek mu yàq ko ndax ngistal mooy shirkul asghar bokkaale yàlla dafa am bokkaale bu mag ak bu ndaw bokkaale yàlla bu ndaw mooy ngistal mooy la nga def rek nga yéene ci nga jublu ci nit ñi gis la wala nga jublu ci ñu tagg la ci waaw wala sax nga yëg ci sa bopp akaza yooyu kon day yàq ay jaamu yàlla kon gannaaw ba nga defee jéemee lépp jël moyens yi nga xam ne yàlla jox na la ngir nga jaamu ko yépp nga utiliser ko ba jaamu ko ba pare lépp ci loxoom la nekk nag benn mu nangul la ci yërmandeem wala mu bañ la nangul ci sañ-sañam waaye bul jàpp na rek def naa ko force rek yàlla daf ko war a nangu ndax yàlla du waajib dara nekkul ci moom obligation waaw moom dañ ñu obligé ngir ñu topp ko doomu aadama moom ay obligation waaye yàlla amu ko lépp lu mu def rek ci sañ-sañam la ko def moom suñu borom tabaraka wa taala kon gannaaw bañ ko toppee ci nim ñu ko santaane nim ñu ko santee nañ ko bàyyee lépp nag te koy ñaan nag na ko yàlla nga nangu
hakaza loolu mooy dëgg-dëgg jaamu gi nga xam ne moo tax mu bind ñu wa maa xalaqul jinna wal insa illa liya'budun moo tax bëri lay wax la hawla wala quwwata illa billah dana la musal ci ay gàllankoor ci jaamu yàlla dana waral tamit yàlla di la nangul ndax da nga jël lépp delloo ko yàlla ne ko la hawla wala quwwata illa bik amul pexe amul kàttan ak pexe yow rek yàlla yaa ko moom hakaza ñu koy firee amul pexe ci topp yàlla amul pexe ngir bàyyi mooy yàlla amul kàttan ngir topp yàlla lu dul ne yàlla moo yor lépp ci loxoom kon mu lu mat a bàyyi xel kenn weer waa ngi tàggoo muy weeru yiw muy weeru ngëneel muy weeru jàmm ci xol yi muy weeru woo xam ne ñi nga xam ne ñoo jiitu woon as-salafu saalih ci ay saxaaba daan na leen jaral buy tàggoo duñ lekkati duñ naanati jaamu yàlla rek ci la ñuy nekk ak di jooy ndax xamuñ ne weer bi déwén dana leen fi fekk waaw wala déet luñ doon def fukk ca commencement weer bi danañ ko def téeméer wala ñaar fukk luñ doon def benn danañ ko def fukk noonu lañ ko daan jàppoo di jaamu yàlla ci fin wu weer bi tey jooy ak demam tamit muy loo xam ne nag war na def jeexital waaye yokk suñ ngëm yàlla ak suñu ragal yàlla comme niñ ko waxee woon